loolu bu doon tubaab la dina la fay ay millions te tey maçon munoo fexe ba am 10 000 te su ku yor koo xam ne dafa yor kër di liggéey Sénégal location bi dafa seer Sénégal dund bi dafa seer Sénégal courant bi dafa seer liggéeyu États-Unis ak dund États-Unis dund Sénégal mënut a yem. léegi boo paree mën nga ma may parce que. déedéet da nga may bàyyi ba mu pare comme man ni ma la seetaanee da nga pare sa bopp. boo paree rek may fekk yow sa wax moo dul gaaw a pare nag. waa léegi déglu ma. saa yoo paree rek léegi li ma leen bëgg xamal mooy Europe dem fa di liggéey dafa metti wax dëgg neex yàlla parce que munoo di yeewu fajar seddaay bi di la jàpp ngay feebar wax dëgg neex yàlla liggéeyu Europe dafa metti kenn newul moodu wala faatu yomb na yombul. ku wax yomb na yaa ngi nax sa bopp waaye Thiam dama bëgg muy wax ak man si ay xel Thiam damay wax ak moom mu naan ma ay foofu da ngay fay wifi da ngay fay ay taxi da ngay fay loolu dëgg la. mais yomb na mais Sénégal tamit da ngay fay wifi. mën nga ma may xaaral. Thiam noppil Sénégal tamit da ngay fay wifi location Sénégal dafa seer te ñun dañoo mën a jur dañuy yor ay doom yu dul jeex. Thiam Babel ndegam naan tailleur bi da ngay toog sa buntu ceeb fekk la Thiam Babel léegi da ngaa gëj Sénégal mais léegi loolu amatul de Thiam Babel kenn yàqalatul tibal kenn Thiam Babel boolu gan amatul si kër yi. saa yoo paree rek. xaaral boolu gan am na bool bu ñu doon teg si waañ bi pour ngoon kenn ñëw jël ko amatul Thiam Babel Sénégal doo lekk ba ñu dolli Sénégal léegi lekk ceeb ngay añ ñu jël beneen bool dolli amatul Sénégal. Thiam billahi wallahi Thiam Babel Sénégal dafa metti nit ñi dañoo xiif dund Sénégal mënoo koo yemaleeg àdduna yemale boobu bokk xaaral man daal Sénégal nag sànq ba léegi yaay lenn laa lay wax waaw kaay ma différencier la liy tëj débat bi par force te doo ko dañoo sonn vraiment koy différencier on est alhamdulilah voilà da nga am problème mu ki ñëw ak visa kooku dina am opportunité wu jàng am opportunité wu am diplôme ak ki fi yàgg kii citizen ak kooku dina am opportunité wu jàng dina am opportunité wu am kayit yoo xamante par exemple dina gaaw pour may ko mu am yenn liggéeyu xaay yi pour mën a stable def lépp lu mu bëgg ba noppi yëg États-Unis kaay ma wax la nouvelle génération ñun waa Nicaragua li tax ñu bëgg a ñibbisi kaay ma wax la ko ni la par force mënoo dindi ni ñoo gën a mettale waa Sénégal ki dugg Nicaragua ñëw na. ma sàmba Karbala mbaa xam nga ni ñun danoo war a fay avocat dañoo tooñ maa ngi wax loo xamante si nii bugguma ko wax mais débat dafa yegg foo xam ne faa ma leeral ko waa Sénégal kon bul ko wax non déglu rek kaay ma wax ko parce que débat dafa yegg fu sérieux parce que fii buñ fa yeggee parce que sag la gars yi di doxee mais faa ma wax li ñuy dund ñun dañoo war a fay avocat xam nga fii nag boo defee euro non bu dee danga may dagg bu dee danga may dagg Thiam bul wax Thiam danga may déglu danga may déglu bul wax non fi ma laal moo sensible danga may déglu non waaw bul wax non déglul taxawal rek ñun danoo war a fay déglu ki fi dugg daa war a fay avocat déglu non jaara noppil ki fi dugg daa war a fay avocat xam nga avocat ñaata la Karbala $7,000 xam nga $7,000 ñaata la maa xam nga ni Karbala depuis 3 ans ngi nii ba gaa yi duggee ba léegi yàlla yow kii gaa yi lu ñu liggéey dañ koo war a jox avocat lañ koy jox kenn dencul booyi koo ci pëng ñu ci bëree bëri mënuñu la génneel $2,000 1 million ndax bu weer deewee dañ naan pëkk yëkkati $500 dem jox ko avocat bi muy $7,000 te ñu ci bëree bëri lekk nañ seeni $7,000 ñu am problème mbaa xam nga ni booyu ci bëree bëri am nañ déportation ñemewuñu dem court ñooñu mënuñoo am këyit bu stable bu leen di may ñu am liggéey yi nga xam ne tey yow moom nga yaakaar ni boo ko amee stable ba mën a yëg États-Unis ndax dóor nañ seeni $. déglu ma ñëw maa ngi laal fi sensible dóor nañ seen xaalis may ma dóor nañ seeni xaalis ci 4 millions francs CFA mu war koo dajale di ko jox kooku noonu wëriwaat na beneen avocat parce que bu ko deful du fi mën a am këyit bu stable bu mën a am liggéey bi nga yaakaar
parce que faaw mu dem koor ndax dafa tooñ dafa war a jàkkaarloog juge bi mu baal ko kooku noonu encore une fois mooy ki nga xam ne mooy nekk ci salon yii nii kooku loolu moo ko xañ amul social déglul social boo ko amul doo liggéey boo amul working permit doo liggéey kooku looloo ko xañ amul working permit xam nga nu muy def day dem ñu jël ko di ko fay par journée te boo amul këyit doo sañ a bañ luñ la jox da nga koy jël déglul da ngay déglu luñ la jox da nga koy jël par force xam nga lu tax nga koy jël parce que amoo këyit buñ ne muus ñu ne la génnal te foo dem liggéey bu baax doo ko am xam nga fan ngay dem salon yi xale yu jigéen yëpp loolu moo leen tax ñu leen di jël ñu fees fi dell xam nga lu tax parce que amuñu këyit dóor nañ seeni xaalis yoratuñ dara jox nañ ko avocat yi sénégalais yi fi nekk di woote avocat lekk nañu seen xaalis ñoom ñëpp dóor leen léegi dañuy dem ñu leen di jël xam nga ñaata lañ leen di fay dañuy liggéey jàpp benn bopp ba ay 5 bopp par journée bu ñu wàccee xam nga lan lañ leen di jox ñenn ñi barke Alaaji Fàllu Mbàkke $100 wala $200 ñu jënd ci lu ñu lekk barke Alaaji Fàllu Mbàkke chaque jour bu ñu wàccee $100 déglul am na ñoo xam journée la am ñoo xam dañuy bàyyi ba kii bi jeex nu mu tudd ba semaine bi jeex ñu jox leen $500 te yenn saa yi dañ naan leen daa suloo $100 ñun góor ñi ñooy nekk di génn mais ñemewu jigéen ñi ñemewu chaque jour mais danga may déglu Karbala dam yaay doomaram waa kaay ma wax la $100 fii différence bi mu am càmbaabel fii da ngay laal waaw mais danga may déglu non Karbala bu dee doo ma déglu ñu tëj débat parce que ba ngay wax dama laa déglu danga may déglu am na ñoo xam ne $100 yi sax wala $200 yi sax duñ leen ko jox léegi am na bu dee ku góor la par exemple am na ñoo xam ne ci restaurant yi la ñuy dem ñu leen di jël ndax amuñu këyit de amuñu social yenn saa yi xoola ay heure $10 lañ leen di fay ay heure $10 di leen ko dajaleel ba weer bi dee ñu fay leen lu leen neex am na ñoo xamante si ni yaa ngi dégg loolu moo leen teree am liggéey bu baax yoruñu dara li may wax nii nag xoolal yow sa public par exemple yow waa Sénégal rek ñoo lay dégg sa laay yëg na bu baax a baax xam nga lu tax parce que waa Sénégal ñoo lay bàyyi xel ñooñu lu ma wax ñu ne ma du dëgg lu ma wax ñu ne ma day fen parce que xam nga ñoom lan lañ gis ñëw fii xam nga yéen lan moo leen paap lan moo leen góondi xawaari yu am fine xam nga lan moo leen góondi drapeau bii bleu blanc bii ak lii ak 52 étoiles yi moo leen góondi drapeau Amérique bii ngeen di def seeni profil ba ñëw ba def ko seen profil moo leen góondi yéen bu ngeen ñëwul fii du ngeen xam la vraie vie mais yàlla na leen yàlla indi yéen ñëpp man su ma sañoon yàlla daf may jël barke Alaaji Fall ma damay tëgg di ko ñaan naan yàlla dañoo waroon jël benn 1 mois delloo ñu indi leen yéen 1 mois bi mat après ñu laaj leen seen avis. Caam ñibbisil. loolu laa bëggoon. Caam dama lay leeralal nag lii nii. Caam bugguma la ko woon leeral parce que dafa sensible mais def naa ci sa bopp bi ndox. Caam ñibbisil duggul de. dóori ñun dañoo daj lu métti ba léegi ay bor am ñoom fayaguñ seeni bor Sénégal léegi yaa ngi door a dégg dëgg nag bul comparé. Caam loolu yëpp dëgg la Caam. voilà Caam Sénégal nga toog fi 2 ans li nga mën a am état Sénégal boo fi toogee 5 ans doo ko am. mooy yow. Caam États-Unis rek mooy dëgg ku fa nekk santal yàlla ak lu la yàlla wër sa la gëlee sante ko yàlla Caam États-Unis dafa metti dund bi dafa metti waaye dama ni la bu la tollee foofu dafa metti Caam ñibbisil maa ngi lay xaar bienvenue barke Alxuraanu Karim Caam bu la yàlla indee Sénégal ba karapil naa la si kanam paas billahi wallahi taalaay Caam bu la yàlla indee Sénégal ba nga tëdd ba ay midi war a nelaw rek xale yi commencé yuuxu Caam Baabel ñu teg la bët commencé laa liggéey ñuy war say dàll di war say yére ku ne di la woo di la ñaan. Karbala liggéey bi day jàpp ba fii liggéeyante bi fii la gën a méttee Karbala. liggéeyante bi fii la déglul fii bokkut ak bu njëkk fii ku jël sa yére léegi mën na koo GPS ñu defal ko ci lu ko neex. Karbala fii déglu ma rek fii soxorante bi fii soxorante bi fii la gën a méttee Karbala fii tegante bët bi fii la gën a taree. pour nga dégg dëgg. si vous voulez, je vais chanter pour vous. voilà. waaye léegi da ngeen ñu may jàmm dañoo sonn vraiment. ñu noppi ñoo ngi biir. Caam Baabel. salaamaaleykum. how are you? I'm fine.
ci loo nekk Bousso. Ça va? Comment tu Ça vas? va bien Thomas. Tamba Ben. waaw barke Serigne Babacar Sy. turandoo si loo ne. États-Unis dafa rafet nekk. nga de macha allah tubaarkalla ba koy tudd moom jaara nag. yaa may dégg. lii la yàlla def. yaa may dégg. may naa la ko tuddee naa la ko. kii c'est mon chéri Coco je te présente Mame Bousso c'est mon amour. Mame Bousso daa tiit. amoor yee ngi ni. Tamba waaw waaw. dama la koy wax de je te présente sa njëkkee ngi. Tamba na ndax tubaarikàlla macha allah réew mi yow. lui. Ton chéri, Jam. tu n'as pas même reconnu ton chéri. Jam. waaw. te balaa ba jàmm ngir yàlla wut